الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشيخ محمد المنتقى نيجي يكتي كادو زيار yi gën a kawe yi gën a tedd yi gën a mag di leen ko jébbal gunge kook ay ñaan yu ñu tibbe ci sunu biir xol di dagaan borom bi subhanahu wa taala ci barkeb cheikhuna alxadim radiallahu anhu mu bàyyi la fi lu yàgg lool tamay la wér ba li nga yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp ci toloob lislaam nga mën koo def ni nga ko bëggee noo ko bëggee rek yàlla nga ko defee noonu di am mbégte mu rëy lool ci jataay bii di jataay bu tedd di jataay bu mag di jataay bu kawe bu ñëw ci waxtu wu tedd ñëw ci weer wu tedd bu kawe wu mag nga xam ne mënee su koo misaal ci genn wàll buñ xoolee dëkk bii nga xam ne mooy dëkkub Cheikhul Khadim sëriñ bi ñaanoon mu doon dëkkub xam-xam dëkkub jàng ak jàngale dëkkub xalaat dëkkub topp yàlla dëkkub wut yàlla dëkkub xam yàlla dëkkub jaamu ko te sellal ko nga ñëw ci sa barabu bopp bii nga xam ne biñ jiitalee bay di wane ne Tuubaa gépp daara la ndax moom la sëriñ bi sàkku ñaan ba borom bi defal ko mën nañu wax ne fii nag mooy taal jàngu bi mooy taalub daara ji nga ñëw fi tey fekk fi sa njaboot waaye nga def fi liggéey boo xam ne adduna du deñ di ko yéem adduna du deñ di ko naw adduna du deñ di ko kañ kon day yaa daan woo ñi nga xam ne dañuy yëngu ci jàng ak jàngale wax ne dama leen a bëgg a kañ dama leen a bëgg a fital dama leen a bëgg a dooleel dama leen a bëgg a ñemeloo ñun baat biñ ci ñemee abbu jëfandikoo ko ci yow mooy kañ la yaay wax ne jàmbaar dañ koy kañ kon jataay bii jataayu sant la sëriñ bi boromam ci weeram mu tedd wii jaarale ko ci yow mii nga xam ne yaay sëriñ bi waaye nag ci taalibe ak ci xalaati taalibe ak ci ñàkk dooleeg taalibe ñu sant la noonu ci anam yu baree bari bokk na ci tawféex ji nga nu defal ban mënu teg sunu loxo laal ko lu mu néew ci liggéey bu màgg bii nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala defal na ko sëriñ bi ba noppi fu jamono toll mu toll fa ak moom nga dimbale nu ban man caa laal wala ñu séen ko sax loolu cant gi amoon fu mu yem ak ñaan rek lañ koy soppi ndax sëriñ bi moo wax ne lil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan biha yasulul ada wal jahlu wal kabadu loolu ku ñëw fii tey Mbàkke jëmmal nga ko sëriñ bee ko taxawaloon boppam nekkal ci boppam ak bokkam ya njabootam ga ñi faxoon fekk si ko diwut yàlla muy dox ba jaar ci sa waajur yu baax ya ñoom ñëpp waaye sa mag yu baax ya ñoom ñëpp ak mboolem taalibe murid yi waaye bi nga yëgsee nag ba ne cas liggéey boobu yi Mbàkke def nga ci loo xam ne moom meññeet bi lañ tàmbalee gis tey jii kon sunu xol sedd na lii nag doon loo xam ne dañ ko yàgg bëgg mboolem daara yi gone yi gën a tuuti sax bu ma leen rombee di leen nuyu dañ naan ma neel sëñ bi dañ ko nam kon mën nañu wax bayit yooyu nga xam ne dafa waxoon ne lillahi qawmun ida xallu bi manzilatin xallat nada wa xallat fi l jawi anwaaru tashtaaquhum kulla ardin yanziluuna biha ka annahum bi biqaa'i l ardi amtaaru Mbàkke sa jataay bii foofii lañ ko mën a teg waaye ida laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faaraqat ka dahru aw zaar id bi ziyarati tulqa kulla makrumatin wa bil liqa yantahi l faqru wal aaru kon Mbàkke sunu xol sedd na cant gi nga xam ne bokki ñu nekk fii ci barab bi ànd ko bokki taalib yëpp ak jullit yëpp yéene nañ ko sant mënee su ko tudd ci làmmiñ waaye nañ ko soppi ci ñaan soppi ko ñaan rek ñaan suñu borom bàyyi la fi te may la wér